ku bëgg a mucc dañ lay tooñ ba nga xam ne tooñ lañ la nga muñ ko ngir yàlla loolu yoon la wu jëm ci yàlla. ñu lay tooñ ngay muñ yoon la wu jëm ci yàlla nañ ko xam. tooñ googee moo xam sa dëkkandoo la tooñ googee moo xam sa soxna la tooñ googee moo xam sa boroom kër la tooñ googee moo xam koo bokkal fu ngeen di liggéeyal la loolu lépp yàlla moo lay nattu jàppe ko nattub suñu borom te yàlla ku mu bëgg dana la nattu te kenn du ni gëm naa te yàlla du seet ba xam li nga wax dëgg la ci wala déet loolu xanaa defe naa ne ñi gën a gàttum xam-xam man mi gën a gàttum xam-xam sax xam naa ci dara bari waa nag fi mu ne tey ku naan sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa rek yàlla seere na buñ tegoon ci nattu fi kanamam léegi si tey dara xew lii ma la wax dara du ko dindi sëñ Thierno moom yi defe naa ne bi ñuy am na bis mu dema nettali na ma kilifa gu mag bi mu génnee adduna dafa am ñaar ñoo xam ne dañ mukk duñ denc sëñ bi mukk te denc ñu leen coow li bari lool ñaari kilifa yu mag ci yoon wi daje fee na lii ñu wax sarixa nangu ko waaye xaqiiqa nangu na ko bisimilah kenn gisaatut gaa yi dañoo mel ni ngóoru juuf mii ñépp réeri ci biir mbooloo mi bari waa nu leen di wax fekk du dëgg kilifa gu man di doon nga dib sëriñ mbaa ay nit yi topp ci sa gannaaw ngir yàlla bul bàyyi xel nit ñi topp sa gannaaw nit ñi woyu bariwut nit ñi dëggu bariwut am na ko bu la dara gaaroon tey rek mu dëpp am na lool buñ ko tegoon fi kanamam rek di ko nattu mu taxaw te loolu lu ñu war a bàyyi xel fii ne pas-pas ak ngëm nit ki da ko war di seet bu baax ba xam sama ngëm gii ma gëm dëgg la wala du dëgg nun ñii tey saxaaba yi liñ dajoon ci lislaam bàyyi seen alal bàyyi seen soxna bàyyi seeni kër bàyyi seeni doom ŋàbb sa jësi di ñaan yàllaa des ca xare ba ku pas-pas boobee kum na ci nun ñi bari waa na koo xam ne boo waxee boo nee ko doom murit mu mer de waaye yàlla xam na ni bu ko sëñ bi laajoon bakkanam mu lànk sëñ bi nag li mu bëgg moom mat naa seetaan ngay daal di wax am na taalibe boo xam ne boo xoon fii doo nga ne ko fen nga mu mer boo demee ci anwaaru qudsi bi imaam Shahraani taalibe yi mu doon tarbiya dafa am koo xamante ni da doon wax ak morom ji képp mu ne ko yow li nga wax du dëgg mu daal di mer mu ne ko xoolaatal sa bopp mer murit du ko def wala du ko gaaw a def nit day fexe ba la lay naqari du yomb da nga dégg nit wax la loolu la mitti te du tax nga yëg ko ndax da ngay xam ni la mu wax ci moom la nekk waaye niwut ci yow dellul ci sa bopp rek day am ñoo xamante ni fii na tey bu ñu doon taxaw ci dëgg di ko wax benn commentaire bu ñu leen wax lu ñaaw képp duñ ko ñeme day tax ñu bëgg a reculer déedéet sëñ bi nit day woy te dëggu li nga nekk ci dëgg teg ci sa bakkan bii bul déglu nit ñi déglul sa bopp ak sa xol xoolal sa diggante ak yàlla bu leeree lépp leer na ci yow bu lëndëmee dara leerutul ci yow waaye boo defee ni nit ñi lii ñu lay wax dara la du dara bu ngeen maasee woon toog fii sëñ bi fekk sëñ bi du gàtt muy man mii toog di wax ak yéen xam nga lu ma war mooy dellu ci sama bopp man wóor na ma ni bi may ñëw ci kaw suuf man dong may ànd sama ñaari loxo yii danañ ko takk bis yoor ma ci bàmmeel jooy yaay bari képp ñaari fan ak ñett lañ cay teg ñoom ngóor ñi tàmbalee lekk seen ceeb bu neex ma des fa loolu sëñ bi dafa mat a ba xel dégg naa sëñ Gana Messere muy waxtaan wu xoromu la waaye lu dëggu la te lu bari mi ngi ci nit ñi wéttali lañ man waaye fu mu na may wéet ku ne dem beru ji dem toogi mu ni bi sëñ Abdou Lahad nelawee daa am ko départ Kaolack ne ku toll ni doomi sëñ Touba danoo war a dox dem Touba gaa yi tàmbalee sa kër mu jiitu di dem naka lañ àgg Fass booy nee na mu ràcc tànkam toog di ñaan cere bëccëg noonu la ko waxee de dégg nga ko di ñaan cere bëccëg ñu may ko cere bëccëg mu lekk ba biiram fees bi mu taxawaatee ci tëli bi nii lay def nee na ak nii waaw oto bu jëm Touba mbaa bu jëm Kaolack ga mu jóge woon rek bu mu ci am jël te gis nga nam départ ak na ko gaa yi toppee noona nee na ba mu duggee ci oto ba jëm Kaolack ba toog oto ba départ ba mu toog ba fiix ne waaw sëñ Abdou sax fañ ko denc ñu ne ko béréb sàngam mu ne ñaan de moom foo ko defee baax na
sëñ bi nit ñi ñu ci ëpp dañoo foo te loolu dafa mat a xàmmee mat a ràññee képp kuy di kilifa dafa am benn kilifa goo xam ne dafa mas a fekk ci daara ji ci Manaarul Huda fekk booba ma woor may doog mu ne ma sëñ bi ñeme nga koor de ma ne ko déedéet damay jéem rek ma ne ko gis nga sëñ bi képp kuy kilifa diine war ngaa yar sa ruux ba mu taqa ba mu marale kook sa borom waaye war ngaa nangoo liggéey ba doo aju ci kenn ku mën a dox gis nga fii ci réew mi man bi may ñëw fii xam naa ñii liñ def de waaye boo xooloon sama saak liñ ma fi defal lépp mënal naa ko sama bopp